ci coow li nag mooy Cheikh Yérim est-ce que xam ngeen ne weddi na lépp loo xam ne waxoon na ko ci Pastef xam. maanaam gis nga sénégalais yi. dama daw ba sonn jéem naa masla jéem naa def lépp mais dama sës kenn xameewu ma yii mënuma sax taxaw ci kanamu télé di wax mais dama sës je suis à bout sama yaay laa soxla kenn xamul tayam kenn xamul ëllëgam. bëgg naa teg sama yaay kottu ko fóon ko bëgg naa sama yaay su tëddee fii ma tëdd fii ni ma daan sexalee bi ma nekkee xaleel ma koy sexal noonu di ko xool ak yërmande. ndeysaan massa. jërëjëf muy lu metti loo xam massa. newoon nag képp ku bokk Pastef li éliminer Sonko moo lay éliminer bu kenn xalaat lu bokk Pastef di bokk ci élection yi benn. ñoom mën nga leen a waxal lu nekk ci àdduna lu ne mais tey Sénégal dafa toll guddi yoo xam ne barki Seydina Muhammad boo leen ni woon kan moo fi mës a wax ci yonent bi deram lu ñaaw benn baat xel yëpp xam nañ ki fi gën a bon ki fi gën a bañ yonent bi xel yëpp xam nañ fi muy dem. waaye tey suñ leen ndax kooku njaboot na jur na doom ñu ne ko jur na doom kan mooy doomam mooy yow. yaay ki njëkk a taxaw jël Serigne Touba Alaaji Malick Baye Niass Limaamu Laay xalifa général yi ñu fi bàyyi ci kaw suuf yëpp nga yëkkati baat bu ñaaw muy moowu doomeeraam yow yaa ko yëkkati. te naqar gi ma ci am du lenn de du yow li nga tax si xalifa général yi kàddu gu ñaaw loolu naqariwu ma de déedéet mais maanaam ñëw gi nga ñëw murit dem sa aéroport ba jël si la dalal la indi la ba ci sëñ Bass Abdou Khadir keroog bi nga koy jéggalu xam nga loolu sëñ Bass Abdou Khadir wax man tooñ gi nga ma tooñ man jéggal naa la ko amul solo. waaye dafa am loo xam ni moom naa ko sama bopp mais am na loo xam ni moom ma ko nit ñee ko moom depuis boobu ba léegi seetlu li ma la wax sëñ Bass Abdou Khadir li ma leen di wax bàyyi leen ci xer de ñi képp ku mës a wax kàddu gu ñaaw ci jëmmam jooju torox nga ba yi gis ko barki Serigne Bamba ndax benn maamam baax na waajuram sell na mooy ilimaani àdduna ak àllaaxira julli képp la ko nit mën a waxal jàpp dugg ci jumaa ji jiite duggaat këram nga yëkkati kàddu gu ñaaw moo tax yaak Assane Diouf barki Seydina Muhammad billaahi da ngeen di torox ba ni tot parce que da ngeen a tooñ wàll yu kilifa ñun ñu xam ko sëñ Bass du wax lu ñaaw du ko def mës nit mënu koo génneel vidéo bu mës a wax lu ñaaw moo tax yéen barki Seydina Muhammad coono bi ngeen di dund ci àdduna lenn kese moo leen ko teg mooy bañ waaju baax ak waaju yëkkati ak bañ nitu lislaam gis nga seen papa Macky Sall ni mu fi nekkoon di tëj jumaa ak jàkka yi yéen coono booboo leen topp mooy bañ gi ngeen bañ nitu diine yi sëñ Bass du wax lu ñaaw du ko def du xaste du yàq der mais bis ba nga jëlee kàddu ñaaw di ko wax ci tarixa yi depuis boobu ba léegi amoo jàmm costume bu dul costume u jinne nag sol nga ko français yu du français jinne làkk nga ko est-ce que tax na nga am aura est-ce que tax na nit ñi bàyyi la xel gëm ngeen ni réew mi bàyyi nañ Sonko ak Diomaye wàcc leen mars. punto numéro 2 Cheikh Yérim waxoon na fi bu ngeen weddee li may wax dugg leen ci internet bi ngeen xool waxoon na fi ne képp kuy taxaw ku mën a gagné premier tour amul Cheikh Yérim weddi na lépp tegee ko à côté. xanaa ni war woon a yegg foofu léegi kañ nga gëj a gis sa yaay. maa ngi gis sama yaay octobre wala novembre 2024 mu téye ko ci këram man maa téye sama bopp ci kër gi parce que su ma demee di continuer di dem ci kër mère bi c'est comme si dama d'accord mère bi téye sama yaay. sànq bi may expliquer dama leen fàtte wax mère bi mu téyee sama yaay réeral na sama yaay ba ñu jël sama photo yaay dugal ko trouvé et perdu. ci la ñëpp jot sama feebaru yaay mu xaawi sama sutura yaay ndax su ko téyee woon nu mu ko waroon téyee sama yaay du réer ci ay loxoom. te tey doomam mi ngi toog di seetaan. tey mère bi su demee ba def naka su du doom noonu doomam waroon na toog ni ko. ay waay tapote leen waay yéen tam nag sénégalais yi waaw il faut ngeen tapote live bi nag vraiment ah yéen ñu nekk ci live bi ni war ngeen mën a tapote du leen wàññi dara de waaw da leen tapote nag du leen wàññi dara wala waaye da leen tapote waay jàpp leen ci nag di loola war a golo yeeg bukki yi ñoo fi di saaga man xale yi xamul tax ñu yàpp ma rek su ma teppee seen saram ndey yi di ngeen xam ne du ma seen morom. diw ya nday mari yaayam doomam tey complice la dafa cautionné lii. yow actuellement fan nga nekk fan nga dëkk. instant bi dama loué fi ma dëkk te sama yaay mi ngi am kër maire bi jël kër gi def. dégg ngeen li mu wax est-ce que dégg ngeen ko moom yaayam dafa am kër mais moom mu ngi loué te moom mu ngi nekkoon France doon jàng nekkoon élève non. location. lan moo la indi Sénégal. pour toppatoo sama yaay jaamu ci yàlla sàkku ci barke ndax sama yaay rek laa am sama yaay daf ma defal lu nekk ci àdduna sama papa gaañu na depuis 21 ans sama yaay moo ma dese daw ma ngir alalu àdduna parce que su mënoon naa toog France amee ko fa dama choisir ñëw toog sama wetu yaay sàkku barke sama yaay ni ma doon toppatoowee ndax sama yaay tey mënalatul boppam dara sama yaay ni ma doon toppatoowee sama yaay dafa dellu ba nekk xaleel tey man barke boobu laa bëgg a am li may liggéey fii ñu ma koy
fayee loyer jeex na du ma lekk sax du ma naan. moom mu toog këram tey sama yaay nekk ak ay doomam di dund jàmm ma nekk di toltolaan sama yaay laa bëgg récupérer te yàlla tax sama yaay ma toppatoo ko comme ni ma doon toppatoowee bi ma nekkee xaleel dama daw ba sonn fu nekk jaar naa fa dama sonn dama bëgg ngeen wax ci lii. ah doy na waar nag lii moom sérieusement doy na waar parce que nag gémmiñ su waxul dëgg rek wax leneen Seydou li may wax nag. man de fi mu toll nii man. lu mu mën a doon ba tax mu téye yaayam ba tax nga téye yaay jàmbur jàpp naa ne nag du raison parce que nag lii tollutu ni maa moom jox ma sama yëf nag delloo yëfam moo gën moom benn doom la ci yaayam bu dee toltalaanu nii te yaayam yàlla dénk ko teraanga muy kilifa bëgg noo tudd turam muy am ay problème parce que su doon sax moom dafa amaat doon yaayam ma d'accord mais koo xam ne ba sànq war na ma vidéo yi keroog bi muy def remise diplôme fee ca pare yaayam moo ko yónnee ay millions gis naa vidéo yi kon kooku amul problème ak yaayam su demee ba sentir nañ ni te yaayam feebar na jël na âge war na ñëw pour récupérer yaayam ak lu mën a am nan ko delloo yaayam loolu moo gémm loolu mooy dëgg man nag xaw ma luy cause bi ci suuf ba tax mënoo joxe maire bi xaw ma bëgg naa it su fekkee it ñeme nga te bëgg a leeral woo ma ci 78 601 11 11 man ma ñëw seet si la déclaré sama micro nga wax ma ci réseau nga téye maire bi ak lu tax mënoo ko jox doom moom tamit benn doom ci moom ubbil naa la samay bunt yaay booy boo bëggee woo ma 78 601 11 11 foo mënti nekk ci raison bi ma fekk la fa pour waxtaan ak yow pour nga wax ma raison yi tax kii mënta Ndeye Marie mënul jot si yaayam parce que sonn na nag sonn na bu yaayam dee borom teraanga bàyyi teraanga ju tol noonu tey muy toltalaanu te nag yaayam ne jonn dafa neexul nag te ku mu loon dul yow di yow nag nan ko jàppale ci lii mais bëgg naa xam tam bi nga demee ci justice lan la ba tax dossier bi avancé wul ba tax tey fi mu nekkul mu nekk fa ñoom confrontation mënul am entre yow ak ba tey man mënuma comprendre sama pièce d'identité yaay moo nekk nii sama livret de famille sama papa ak sama yaay man kese la ñu am lii benn set non yaayam ak papaam moom kese la am comme doom non c'est pas possible yaayam ak papaam moom kese la am comme doom yéen sénégalais ngeen toog di seetaan mais est-ce que yéen a ngi imaginer lii ndaw si di dund yéen a ngi koy imaginer xaar ma calme wu nee naa la man injustice daf may day yee samay rab man injustice day yee samay rab bugguma ko supporté wu ma ko yéen sénégalais yéen a ngi imaginer lii yéen daal lii ngeen di dund quoi biir Sénégal quoi lii ngeen di dund tout le temps Sénégal quoi ñuy téem ay doomu aadama di leen toroxal yéen loolu moo leen neex quoi yéen au lieu que ngeen dem di sauver ay bakkan yéen a ngi dem ñuy saaga ndey ay doomu aadama ngeen di dem di applaudir ñuy toroxal ay nit ngeen di dem di applaudir pourquoi lii mun leen a jóg mu deñ immédiatement lii mën ngeen ko dindi yéen sénégalais yi sans autant que police di ñëw balaa police di ñëw ngeen lijjanti kër gi ba mu ne boy tey yéen ñëpp yéen sénégalais yéen a war a génn ci mbedd bi fekk maire bi foofu biir këram di ko yuuxoo ba police yow benn doom ci ndeyam yéen a ngi làq seen ndey toog ak ñoom làq seeni baay toog ak ñoom làq seeni mbokk toog ak ñoom moom yaayam am feebaru xel tantam kidnappé yaayam da koo kidnappé da koo téye te amu ci benn droit te doomam a ngi dund yéen sénégalais yi ngeen toog di seetaan pour quelle raison ba kañ rek ngeen di seetaan ñuy toroxal ay nit ba kañ
ba kañ rek ngeen di arrêté sénégalais yi xëppi leen seeni bët di àtte dëgg dem leen ngeen jëli ji maire bi du question violence au domicile non il faut que ngeen réveiller les consciences yëngatu leen fii Europe fii dañuy jàpp benn nit mais ñëppay génn ci mbedd mi lu ko waral parce que dañuy sauver bakkan xale bu ndaw nekk Europe doon jàng waroon na nekk avocat waroon na nekk policier waroon na nekk douanier waroon na nekk lu ne mënul dégg yaayam téléphone mënul xam ci yaayam dara mu dagg billet bàyyi yitteem bàyyi carte séjour bi mu amoon bàyyi léppam ñëw Sénégal pour bëgg a récupérer yaayam pour nekk ak yaayam mère bu bon mère bu soxor mère bu iñaan kidnappé yaay ji yéen sénégalais ngeen xippi seen ba toog di seetaan loolu moo leen neex te pourtant war ngeen a mën a xam fi man la mère bi nekk de waaw war ngeen a mën a xam fi mère bi nekk ndax xale bu jigéen bi boo leen ko wooye war a ngeen woo Fadel mu jox leen numéro am ngeen dem fekk ji ko fi mère bi nekk mu yóbbu leen ba foofu ngeen dem boo leen nekk lu mat 50 personnes ngeen dem léegi mère bi génnee xale bi léegi mère bi génnee xale bi ndax boobaa police mooy ñëw Europe fii dañuy jàpp benn xale kidnappé ko ñëppay génn ci mbedd bi ñu jàpp benn nit ray ko ñëppay génn ci mbedd bi waaye Sénégal bu ñu rayee nit ñëppay naan cell taxaw seetaan bi doy na lan moo tax police ne leen léegi na sénégalais di liggéey ak ñoom ñuy dénoncer comme sàcc bi ma def bi ma tegoon fi sànq aji numbe sàcc la te dama koy dénoncer suba dama koy dénoncer bu soobee yàlla ak yonent bi ñu na leen léegi yéen dee leen dénoncer lépp loo leen gis loo xamante ne tey na seen xel yéen sénégalais wax leen mais doo leen bëgg a wax pourquoi dimbali leen xale bu jigéen mu jot yaayam moo gën maire bi di lekk xaalis maire bi rek ah magam la feebar na mais doomam ma ngi fi nag ko jox lu mu ko wàññi est-ce que moom moo ko moom moomul maire bi dañoo bokk ndey ak baay rek dañoo bokk rek yaay yóbbu na doom mu jàngi ba doom ku ma am xam-xam mu war a ñibbisi war a tette yaayam mu war a jàppale yaayam ñu ne ko sa yaay am na feebaru xel mu ne moom day jël yaayam yóbbu ko hôpital faji ko maire bi téye xale bi rek kidnappé ko pour quelle raison muy kidnappé doomu jàmm fan la ko tegu ko fen lu dul bon soxor kiñaan moo ko jàpp xanaa moom amul ay doom am na ay doom dafa bon rek dafa bon mais loolu kenn du ko mën a dindi ndax ku ci yaakaar police Sénégal gi da ngay dee police Sénégal gi moom ak médecin après la mort la de ñoom balaa ñuy génn mar day taale gaawteef am na ñuy door a génn comment ça se fait que yow nga war a mën a dem récupérer sa yaay ana sama yaay ngi ci biir sa yaay ngi ci biir kër gi nga ne ko ay ca yaay ñu dem gàddu saak ba gàddu meer bi dugal ci oto bi déedéet sa tante bi ne la déedéet sa yaay du fi génn ba mujj ba ngay porter plainte boo porter plainte à la police lan lañ lay wax fan la nekk ak lan mooy problème bi lan mooy lii ok d'accord dinañ ci xool ba tey ba sànq pour quelle raison ba avocat di ci am pourquoi avocat boo xasee ba porter plainte ka looy doy avocat pour dem jëli sa yaay pourquoi avocat parce que justice Sénégal moo doxul amuñu justice Sénégal amul justice et c'est la pire vérité c'est la pire réalité amul justice au Sénégal parce que diggante mag ak rakk loo ci kidnappé mag ba yow doom war laa mën a porter plainte tapoter. ma Bouba Diagne siyaar naa de lépp jàmm waaye yaa ngi si jàmm gis naa fa ne leen ngay dóori pooj di fecc de en tant que sama xarit sama doomu ndey sama lépp sama ministre yow ak Cheikh Tidiane Dieye Abdourahmane Diouf samay ministre ngeen de barki borom Touba ay ndaanaan ngeen Cheikh Tidiane Dieye ay sama gaay
te gis naa la fan yii ngay fecc de mais gis naa tamit sa vidéo bi ngay leeral nga ni maanaam tey forum bu mel ni investisseurs yi ñoom ñëpp accepté nañ ko ak ñi fi ñëwoon ñi nga dalaloon ñëpp accepté nañ ko mais est-ce que xam nga ni Mabouba Diagne sa fecc boobu moo tax moo lancé forum bi xam nga ko parce que communication bu garaaw nga def mais yow xamoo ni communication bu doy waar nga def maanaam dangaa fecc bi nga feccee si la maanaam ñëpp noon yeeg soppe yeeg ñëpp daw maanaam si moment boobu dafa fekkoon ñu doon marché ñun ci mbirum maanaam détenu politique yi ak mbirum victime yi léegi yow bi ñu naqar amee yow sa fecc boobu moo tax ñun ñëpp ñu orienté wu commencé naan xoolal ma kii ñu ngi ci jafe-jafe ak nawet mu naan day fecc suñu noon yi naan ndeysaan xoolal ma incompétent tey jii ñu ngi ni di fecc mais wërsëg bi la ci yàlla joxal moo dàq maanaam dóori poj yi nga dóor poj moo sedd da nga waroon a boole ci guitare gi mbalax bi au bogo maan yi ñun xoolal fecc leen tëb leen def leen leen saf mais l'essentiel na réew mi avancé mais maanaam forum bi li la ci ñëw jariñ li nga xamante ni moom nga gañe ci forum bi loolu mooy njariñ loolu mooy tawféex gis naa tamit dégg naa da ngaa signé benn usine montage boo xamante ni ay tracteur lay monté pour wàllu mbay gis naa ay convention yoo signé tamit yu jëm ci wàllu mbay ci wàllum emploi non Mabouba Diagne doo nit gis nga réew mi boo fi bëggee nekk Mabouba xoolal yow zaman fou fii am na ñoo xam ne du ñu fecc ci biti de mais buñ tëjoo si seen néegi seen soxna yi dañuy dóori pooj yow ne da ngaa def publiquement wane li ne si ndax sa xol a sedd xam nga woote dafa yomb na torop mais ñu wuyu si la moo jafe sa waay baas ak a yomb tegi siis ak a yomb waa ndax di nga am ñu ci toog mais yow da ngaa woote ñu wuyu si la nga gërëm ñi la woo ba pare nga gagné si am ci revient. Pourquoi porter plainte? Pourquoi avocat? Parce que justice moo amul Sénégal Sénégal bu amoon justice du doxee nii comme bi ndaw si ñëwee ne sama yaay de ah sama tante de moo ko téye ñëw naa nag di ko jël si pour yóbbu ko hôpital pour ñu faji ko sama tante bi ne carrément naa génn këram duma ko jox police na la ah ayca dugal ci oto bi nga dugg ci oto bi boo duggee ci oto bi mu ne la fan la kër maire bi nekk nga ne ko kër gaa ngi nii mu ñëw fëgg koŋ-koŋ c'est la police dañ la maire bi pourquoi nga téye ko fi ñu ne la mu ne la ah lii moo tax lii moo tax lii moo tax amoo ci droit police gàddu yóbbu fan nga koy yóbbu mu ne la hôpital lañ koy yóbbu direct ñu dem xool ba pare ñu yóbbu ko hôpital bu ñu pare nag def kayit yëpp ba pare ne la ok sa yaay ngi nii yóbbul fajal toppatool defal lii defal laa bu mu am benn problème loolu lañ soxla mais police boo xamante ne lu yàlla xam doy na essence sax duñ ko am problème bu amee sañu ne la fii de amuñ sax luñ jëndee essence defal nii defal naa yéen bi Ousmane Sonko ñëwee ngeen commencé di liggéey bi police Sénégal bi Ousmane Sonko ñëwee lañ commencé di bouger douanier yi noonu gendarme yi noonu ñu ngi liggéey wel mais jamono ji moom lu yàlla xam doy na dama ne dem leen ngeen jëli ji maire bi yéen sénégalais yi bu leen xaar police bu leen xaar benn police parce que boo leen xaaree police da ngeen ni tardé bu leen xaar benn police dem leen jëli ji ko loolu mooy dëgg maire bi mooy kan moom mooy kan ba war a mën a téye doom yaayu jàmbur moom denc na yaayam ba yaayam làqu xam naa ne yaayam moom dundatul moom yaayam génn àddina léegi nag mu bëgg a téye yaayu jàmbur pourquoi parce que yaayu jàmbur am na weccit mais li doom ji di dund pourquoi sa yaay am ay kër yow nga war di louer pour quelle raison nga war di louer parce que munoo jot ci sa yaay munoo jot ci carte d'identité munoo jot ci daram oto bi ngay dawal sa yaay moo ko moom boo defee accident sa tante bi mooy naan la carrément garaawal bàyyil ma wane ne man sa yaay laa rek ma defal la kii bi rek ñu bàyyi la nga dem pour quelle raison loolu affaire mafia la affaire bandi la maire bi di doxal nañ ko wax te dee cas médical la mooy médecin bi koy suivre depuis février 2022 lii man samay papier la ak samay pièces d'identité maa yore toutes les preuves lii mooy mise en demeure bu ma ko njëkk yónnee décembre 2012 tontu wu ci plainte dig bi ma porté mi ngi nii plainte beeg numéro mention beeg xam nga ne dig bi nga porté plainte de jarul ngay dem porté plainte dig moom nekkul dig bu njëkk bu ñu xamoon dig bu njëkk da ngay porté plainte rakiñ taj ñu géré la Adji Ndoumbé ngi nii porté nañ ko plainte dig Adji Ndoumbé kii sàcc la ndaw si anamu sax kii sàcc la arnaqueur la kii nii sàcc la mu ngi nii kii mooy Adji Ndoumbé moom sàcc la kii dafa am benn xale bu jigéen bu nekk fii Italie fii Espagne fii di awa jox ko 5 millions
5 millions 400 et quelques mille la ko jox doomu awa jox ko 5 millions 200 et quelques mu ngi ne presque 10 millions et quelques munul fexe ba rembourser xaalis jàmbur bi remboursé wu ci dërëm ñaari Mali dafa ko remboursé wu ko joxewul kayitu kër joxewul dara tous waaye bu subaa di nga ma dégg bu subaa preuve yëpp lay teg man duma accuser kenn duma tooñ kenn li may def yëpp jox naa ko police pare naa ca police daal moom dinañ la localiser dinañ la jàpp bu soobee yàlla loolu moom def ko sa bopp. location maire yónnee naa ko sommation interpellative bind naa procureur numéro mention baa ngi nii bii dama ko doon laaj dama doon wax procureur mu jox ma rendez-vous 2 jours après am na beneen procureur bu ma woo déglu ma. ndeysaan. bii dama ko porter plainte mook doomam ci kanamu procureur bii dama relancer plainte bi procureur ni ko comme affaire bi avancé wul nañu jël beneen enquêteur ñu jox ko dossier bi. sama kër yaay bu mu def location biir Gibraltar kayitu kër gaa ngi nii photocopie bi sama tur yaay la nekk. ana original kay mi ngi sama coffre fort yaay bisis bëgg naa ñu ñëwaat ci coffre fort sama yaay bisis lii acte de vente kër sama yaay nga paru la. lii requête à fin de tutelle requête bi dama dem ci. mais celle-là elle a toutes ses preuves mais la police sénégalaise qu'est-ce que vous attendez ki am na preuve am yëpp elle a toutes ses preuves elle a toutes ses preuves yëpp yor na ko ci loxom ci digg loxom mu téye ko yéen police Sénégal ngeen bëgg a xaar lan ngeen di xaar lii moo tax sénégalais amatuñ ci yéen confiance te yéen a war a def lu tax ñun ñu war a mën a am ci yéen confiance yéen a ko war a def. mais la police sénégalaise ni ngeen di doxalee baaxul jekkul te ñun dañu war a am ci yéen confiance da ngeen ñu war a aar da ngeen ñu war a protéger tapoter leen live bi s'il vous plaît da ngeen ñu war a protéger ñun bu ñu amee naqar ci yéen lañu war a ñëw yéen la police sénégalaise ngeen jàppale ñu ngeen taxaw ñu ngeen dimbali ñu mais lii c'est très facile à régler c'est très facile à régler lii warul nekk sa ay 48 heures war a ay lu mu mënti doon waru ko doon parce que lii c'est très facile à régler. kidnapping la dama la ngeen récupérer maire bi wala c'est quoi le problème maire bi na nekk autorité na nekk ministre na nekk jabaru président na nekk président sax bu defee lu dul yoon dañ ko war a teg ci yoon loolu mooy dëgg mais la moo tax police Sénégal ba tey mënul def devoiram mais elle a toutes ses preuves yi mu yor nii yëpp na pour lan la ça sert à quoi mu porter plainte dem procureur dem def lépp am na preuve am yëpp yéen ngeen ne carrément doo leen jóg récupérer maire bi pour quelle raison waaye dem leen récupérer maire bi waaye jël leen ci li ngeen nekk police Sénégal li ngeen def nekkul ci yoon nekku leen ci benn yoon ay jox leen ñu cër ñun ñu ngi xeex pour ñu yokk seen i salaire dafa leen seen i bien mais yéen liggéeyu leen jël leen ci li ngeen nekk waay yow. président du tribunal d'instance ma laaj ko ñu jox ma sama yaay def nañu première audience le 6 mai def nañu deuxième audience le 3 juin après ci le greffier yi dem en grève léegi ki yore affaire bi dafa dem congé lii benn procès verbal de constat la sama kër yaay Gibraltar dama ñëw fekk mu changé serrure yi ma ànd ak huissier ñu constaté ko te sama bagage yi ma jëlee France yëpp mi ngi ci kër gi mu changé samay serrure alors que dama fa doon dem librement ma ànd ak huissier bi ñu ubbil ñu changé na serrure yi mais gardien bi fa nekkoon daf ma ubbil ñu constaté affaire yi huissier bi constaté na ne. waaye man teemaa yuuxu kër dëkk bi man teemaa yuuxu kër français yi ñu noq ma génne ma ci biti teemaa yuuxu man mais naka la xale bi di yor preuve am yëpp police Sénégal di nelaw ba léegi kër yaayam bi mu dëkk sax maire bi dem na changer cellule bi génne ko ci kër gi waay li ëpp na nag de yéen police yi lii seen liggéey la nag lii moom da ngeen a seetaan neexul ba neexul waaye police Sénégal da ngeen a seetaan da ngeen a seetaan parce que lii tegu leen ko fen yéen a seetaan au lieu ngeen di def enquête mais doo leen def enquête xoolal xale bi muuma bi ngeen jàpp tëj ko ci kaso bi xale bi muuma ñu jëñ ko viol yéen ngeen au lieu que ngeen enquête mais da ngeen di jàpp nit ñi rek tëj ci kaso bi comme ay xar ñii ngeen war a jàpp sàcc yi comme Aji Ndumbe mii moom sàcc la danga koy jox sa xaalis ne ko jaay ma kër du la jox kayit du la jox kayit yi baax du la jox dara lu baax kii sàcc la moom Aji Ndumbe sàcc la maa ngi ay preuve maa ngi lépp
le 15 août la ma le 10 août la ma waxoon mu jóge fa ba demaat ba le 15 août te naan ma waa ji dañ ma am benn waay bu ma war a jox 20 millions dugg na fi kii ak mën a fen nga Adji Ndoumbé ba suba yow suba laay ñëw ci yow yow moom suba laay génne preuve yëpp teg ko ci kaw table bi police moom yónnee naa li may yónnee yëpp nag yéen police di nag liggéey leen nag liggéey leen kii mu ngi ne attaque lu teg mu ngi dawloo xaalis jàmbur attaque lu teg munul fexe ba rembourser 10 millions et quelques moom Adji Ndoumbé moom ndaw si 10 millions et quelques munul fexe ba rembourser xaalis jàmburam te da koo sàcc yëfu sàcc la def moom ak jëkkëram ji nekk ex jëkkëram bi nekk Italie mu ngi ne kii mooy Adji Ndoumbé donc yéen police Sénégal yéen a war a dimbale askanu Sénégal gi sonn nañ damm nañ tàyyi nañ ñii ay sàcc lañ ñii ay kidnappé dañuy kidnappé nit ñi di jël ay yaayu jàmbur di leen denc pour quelle raison ki am na ay preuve am lépp la yor ay preuve këyit lépp ngeek moom mais pour ngeen dem léegi ci guddi gi léegi dem jëli ji maire bi qu'est-ce que ça vous coûte rien coûté wu leen tous boo leen amul njëgu essence woo leen ma jox leen njëgu essence ngeen dem boo leen ma laajee njëgu essence ma yónnee leen léegi fi ma toog nii njëgu essence police ngeen dem te duma leen yónnee 50 000 duma leen yónnee 100 000 billaahi duma leen ko yónnee fii laa leen di yónnee lu toog ne leen dem leen ngeen fay essence ngeen dem jëli ji maire bi lan mooy problème bi dem leen ngeen jëli ji maire bi loolu mooy dëgg elle a toutes ses preuves li neexul li metti na ci xol de lan la waaye maire bee mooy kan moom war a jabaru président la war a c'est quoi son problème parce que dafa am doole ci dëkk bi moo tax kenn du ko wax dañ koy wax nag fii ñun ñëpp a yem ci yàlla fii kenn moo fi gën muy Seydina Mohamed ñi des duñu tous fii kenn moo fi baax kenn moo fi gën muy yonent bi ñi des duñu dara tous muy sama ndey ak sama baay ñëpp a yem duñu tous loolu ñu dimbali ay maire yi bon ba pare nekk ci dëkk bi sama waay di kidnappé nit ñi di sàcc nit ñi di yóbbu nit ñi pour quelle raison bu leen ñu fontoo dem leen ngeen jëli ji maire bi loolu mooy dëgg waaye yow yaay jàmbur yow toppatoo nga sa yaay ba sa yaay dee kay moom it bàyyi ko mu toppatoo yaay bu yaayam di dee ci loxom mu dee ci loxom quand même waaye yow man kese maa yor caabi yi néeg yi bagage yi nekk ci la ma ki ma hébergé woon gratuitement sama kër yaay sama kër maam la njëkkoon nekk sama maam hébergé ka gratuitement ñuy toj sama kër maam mi ngi tudd Maam Njaay Ba ñu toj sama kër maam amul fu mu dem ma ne ko demal Gibraltar sama kër yaay comme gardien baa ngi fa ngeen nekkandoo fa mosu fa fay dërëm ma hébergé ko keroog bi ma ànd ak huissier bi ci kanamu huissier bi la ma menacé mi ngi ci biir procès verbal bi lii beneen procès verbal la dama toog sama benn xarit bu dëkk Gibraltar Medina astafurlah Medina la dëkk yónnee ma benn message WhatsApp message baa ngi sama téléphone ni ma sa kër yaay ñaata nga koy loué ma ne ko looy raconté ni mu yónnee ma photo bu ñu def à loué ma àndaat ak huissier bi constaté ma toog quelques jours yàlla mi dara tëwul teg ma ba ci j'ai pu rencontrer waa ji mu loué kër gi ma ne ko sëñ bi kër gi dafa nekk contentieux génneel sa loxo ci lii waa ji dem récupérer xaalisam agence de location bi boobu ba léegi ñu ngi koy woo fekk mu fay téléphone am dama bëgg ki yore agence bi mu wax ma sur quelle base mu permettre du def sama kër yaay location maa ngi alerté opinion bi samay bagage mi ngi sama kër yaay lu ci bougé maag moom ni nañu dégg te sama kër yaay ëpp ma ci droit te su ma génnee fii li ma war a def ni naa ko def mais bari ñaata nga am j'ai la trentaine révolue samay 30 ans teg na mais magum jëm nga ket am na 31 ans am na 31 ans am na 31 ans ou 32 ans mais xale la yow maire bu tojatoo bi nga xam ne say bal jeex nañ nee nga France xale bu ndaw bi nga bëgg ko yàqal addinaan nag duñ ko nangu duñ ko nangu ñun duñ la saaga de duñ la wax kàddu yu ñaaw de waaye dinañ la xamal ne lay baaxoo tey baaxoo ëllëg nekkoo yaay joo xamante ne bëccëg ngay dox nit ñi di la gis yaay ju bon mooy dox guddi xaji di ko mbaw nekkoo ci dëgg ku taxaw ne la dangaa nekk ci dëgg naa fekk la nekkoo ci benn dëgg delloolu yaayu jàmbur delloolu yaayu jàmbur loolu mooy dëgg moomoo maire bi war a yow xaalis bee tax xaalis bi nag moom moo ko nag kii yee ko moom nag ndax yaay bi muy liggéey doom ji moo tax mu liggéey parce que yaay ju baax la mu nekkoon avocat nekkoon koo xamante ne ci wàllum justice la nekkoon doon liggéey di taxawu askanu Sénégal di jàppale askanu Sénégal yéen procureur yi ana ngeen yéen justice Sénégal ana ngeen seen mbokkum sénégalais seen mbokkum avocat seen mbokkum magistrat seen mbokkum procureur
moo nekk si situation yi métti ana ngeen xam ngeen li ci feebar ay day mër xamu leen ko dinaa leen ko tegal après wan leen lan mooy feebaru ay day mër feebar bu soof ta métti kenn mënu ko yor ku dul doom ji moo ko mën a yor parce que moo gën a nekk xale moom moo gën a mën a jaabante hôpital di dem di ñëw di ko toggal di ko jox muy lekk di ko jox muy naan yow mère bu tojotoo bi yow nga ne yow déedéet nag yow wax dëgg yàlla daal dangaa bëgg a use boy bi lekk xaalis boy bi duñ ko seetaana parce que sénégalais ñoo desee am fulla rek bu ñu amoon fulla ak fayda ak jom ak personnalité gëm seen bopp gëm seen réew bañ injustice billahi léegi nga génne mère bi mais ñàkk justice bu baax rek moo ko waral ñàkk magistrat yi baax ñàkk procureur yi baax moo ko waral tey bu ñu amoon ay procureur yi baax yoo xamante ne sama waaye dañuy gis ne lii du yoon ñu teg ci seen tànk ne carrément lii du yoon mais ñoom ñëpp dañuy toog di seetaan ndax lan critiqué bi ñu leen di critiqué neexu leen parce que ñun dañu leen di critiqué dañuy critiqué justice bi ne ñoom li ñuy doxalee neexul askanu Sénégal mais c'est normal parce que li ngeen di doxal neexuñu xool leen ko ci kii rek xale bi tuuti nekk Europe doon jàng bëggoon a nekk comme yaayam nekk avocat ngeen yàqal ko ñu woo la sa yaay dafa feebar mënoo jot sa yaay amoo ci moom benn nouvelle nga dagg paas dem ñu ne la duñ la jox sa yaay pour quelle raison la moo tax tante ji mu ne moom du jox yaay doomu jàmbur bi waay tante nag génnal ci li nga nekk waay génnal ci li nga ne tante génnal ci li nga ne baaxul ngir yàlla ak yonent bi est-ce que yow jullit nga sax man damay njëkk a laaj est-ce que jullit nga xam nga li ci diggante ndey ak doom est-ce que xam nga ko non dama yaakaar ne xamoo li ci diggante ndey ak doom boo ko xamoon lii nga def ni doo ko def kañ ngay nekk nit di bucci nga di dangaa bucci yaa ngi woon sa taabal ba respecté ñu dang ñoo war a jox cër ndax ci li nga doon liggéey fay nañ la ci dund nga ceeg sa njaboot am nga doom xam nga ne tey lii nga def ni tey bëggoo ñu def ko sa dooma donc nag dellool yaayu jàmbur bu nekkee dangaa namm yaay demal nga jël ji sa yaay demal nga jël ji sa yaay demal nga jëli ko sa yaay nga ci bàmmeel ba demal nga jëli ko doo ko mën a dem jëli de munoo dem jëli sa yaay ci bàmmeel bi te xam ne yàlla yóbbu na ko du dëgg donc nag kii nag dafay dund moom ak yaayam dañuy dund te wallahi azim di nga ko génne barke yonent yàlla moo xam ne dinañ lay noddu sénégalais ñun ñëpp dinañ lay noddu vidéo yi dina jolli live yi dina jolli dinañ lay noddu ba keroog police dañuy dégg metti na sénégalais yi sonn nañ ñu ngi torox di dem rek di tumranke di dem rek pour quelle raison ngir yéen seen bëgg-bëgg rek dangaa liggéey moom it mu liggéey nga am doom moom it mu am doom ji dangaa am doom mu am doom nga am jëkkër moom it mu amoon jëkkër léegi na lan mooy problème bi yow lan mooy problème bi mère joxal xale bi waaye man bëgguma wax loolu luy déborder bëgguma wax luy déborder waaye sama xol bi tàngal nga ko jamono ji te bëgguma laa wax luy déborder parce que nag xale bi tàntam nga laa gën a yaay sa yaay léegi li ma bëgg xam mooy depuis nga jógee France ba léegi ndax am nga benn sens pour toog ak sa tante bi ne ko li ma bëgg a jot sama yaay mu bañ wala lan amala toogoo ko leen ba tey soo demee ba ko ciy wax day mer di la jaay tàng xol même soo koy laaj kër gi fu mu toll dalay jaay tàng xol ak làmmiñ bu rëy lu tax dossier bi avancé wul ngeen mën a def confrontation yéen ñaar je ne comprends pas moo tax ma relancer procureur pour xam fu dossier bi toll ndax lii bi muy commencé traîner jël nga avocat wala jëloo ci avocat jëloon naa avocat lan la ci ban la dossier bi toll lan la ci wax avocat bi déjà plainte bi ma dugal au niveau de la DIC avocat bi lijjantiwu ko moom requête à fin de tutelle bi la doon toppatoo pour ñu delloo ma sama yaay mais je pense que waroon na appesantir waroon na taxaw ci plainte bi ma dugal DIC avancé wul ñu dem ba ci biir avocat bi mel ni ku ànd ak ñoom dama toog benn jour rek avocat bi woo ma convoqué ma bureau alors que avocat bi ma koy mujj dégg mosul buggul woon ma egg bureau daf ma ne indil ma sa extrait naissance yaay nga taxaw ci bopp koñ bi ma ne ko pour lan mënu ma su ma ñëwee expliqué la bu mu ñëwee expliqué wul ñu toog quelques jours avocat bi woo ma ni ma
dama la soxla ma ne ko ban heure mu ne ma 16h man ko dama yore liggéeyu jàmbur 17h laay wàcc mu ne ma suba soo toogee ba suba midi dinaa la woo wax la est-ce que 17h baax na ma toog ba 1h avocat bi woowu ma man maa ko relancé ni ko dama bëgg a xam convocation. maanaam Cheikh Tidiane Dièye gis nga ay nit bu ñu nekkee dañuy waxtaan te yàlla rek tax am na loo xamante ni tey ñun suñu wóoroon ni tey jii nii lay demee kon du demee nii mu demee parce que Cheikh ñun dañoo jaaxle jaxasoo am problème parce que ñun mënuñoo comprendre réew mi nga xamante ni dañ leen koo dénk jox leen ko ñëpp taxaw ni réew mi dafa am ay jafe-jafe dafa nekk 4e sous-sol te Cheikh Tidiane Dièye lan fan ngay jaar liggéey bi ba mën di inaugurer mën di gagner di mën di teg ay pacte yoo xamante ni maanaam Cheikh Tidiane Dièye dañoo bëgg a xam yow fan ngay jaar liggéey bi parce que ñun suñu say mbir daf ñoo jaaxal quoi man moom say mbir Cheikh Tidiane Dièye daf ma yéem parce que mënumaa gis ministres yi ñuy bax waxi remaniement naan dañ leen a war a wàññi xamuñu dara dañoo tële surtout ministre de la santé mais yow Cheikh Tidiane Dièye yow ñëpp nga yéem lan moo tax say action di dox lan moo tax yow say liggéey di egg lu tax yow yi nga fi fekk yëpp yu ñu war a àggale yëpp nga koy àggale di inaugurer ay forage mbënn mi nga ciy def loo xamante ni tey jii nii maanaam lu extraordinaire mais Cheikh ngir jëmmi Serigne Touba dañ la koo ñaan ngir jëmmi yàlla Cheikh Tidiane Dièye lan la lu xew dangaa xam lu gars yi xamul wala dangaa maîtriser zone bi wala da nga leen a gën a mën wala gars yi yàlla dafa dogal ñu tële yow nga mën lu xew maanaam yow gars yi dañoo tële mais yow ñëpp nangu nañ ñu jàmbaar nga waaye amal jàmm yàlla na la yàlla fay yàlla na la yàlla sàmm yàlla taxawu la ndam li nga bëgg ci Sénégal bëgg réew mi njàqare gi nga ñu bëgg mu teggeeku yàlla na la yàlla teggee sa njàqare Cheikh Tidiane Dièye yàlla na la yàlla sàmm yàlla na la yàlla aar te képp ku jóg ngir di rayante ngir nit ñi am ndox accès au l'eau portable non Cheikh wéral guddal fan. say téléphone yoral booy dox sa kër gi nga nekk yoral benn téléphone boo xamante ne daal xoolal preuve yi nga am yëpp lancé nga ko ci beneen téléphone nga dénkaane ko parce que nag genre maire yi fa nga man genre maire rek la soxla man genre nit ñi mel nii non man genre nit ñi mel nii du ma la may dara barke yonent Yàlla Muhammad du ma la may tous su ma dul dajji kër gi ne ma xaj même bu may def violation de domicile damay dajji kër gi ba nga ne yaakaar na ma dama dof sama yaay maa koy génne par force laa la maa koy génne ma xool lan la police mën ci man su ma dul def scandale ne ma xaj barke yonent Yàlla mu xamee man dama sadik de man dama sadik moo tax gis nga sama calme bi nañ ma bàyyi sama calme rek man am na yoo xam du ma ko fooye de sama yaay du ma ko caaxaane moo tax gisoo TikTok bi ñi ma saaga ñëpp pour man dundatuñu si àddina pour man dee nañ bokkatuñu si àddina man ku saaga sama yaay ma xaraamal la man ku ko def ma xaraamal la pour man bokkatoo ci àddina te su ma la gisee day mel ni néew laa gis mais parce que amoo doole bi moo tax dangaa jàng droit moo tax mais Sénégal droit bi dañ koy jalgati alkaati si boppam ñoo njëkk a jalgati droit waaw man sama dëgg duma ko nëbboo alkaati ñoo njëkk a jalgati droit alkaati ñooy taxaw ci bunt bi nga dawal sa moto wala nga dawal sa oto ñu laaj la 1000 wala 2000 wala 3000 kan moo njëkk a jalgati loi ñoom ñoo njëkk a jalgati loi parce que bu ñu jalgatul woon loi duñ fi nekk di laaj ay 1000 francs ay 2000 ay 3000 ay 5000 non da ngay bindal nit ki ne ko dama nga fay ji donc ñoom ñoo njëkk a jalgati droit kon yow it bu alkaati jalgatee droit da nga am droit jalgati droit pour dem jëli sa yaay te booy dem bul dem yow kese booy dem amal ñoo àndal ñu bari nga dem waaye sénégalais yi léegi pour ñu mën laa jàppale non il faut xaalis taxaw man de su ma nekkoon Sénégal barke yonent Yàlla Muhammad su ma la dul yónnee ay bandi ñu dem jëli leen sa yaay na ma xaj barke yonent Yàlla Muhammad man billahi wallahi wa tallahi wa rabbul kaaba barke rasulillahi laa lay géñal man su ma nekkoon Sénégal su ma dul ànd ak ay bandi dem jëli sa yaay na ma xaj man mii barke yonent boobaa nga xam kan mooy Mama Jaata barke rasulillahi
waaye Sénégal pour ñu dimbali la non day fekk nga waaj a nekk sukuraat ñoom ndeysaan moo leen gënal lu ñu mën a am ndeysaan yow sa yaay ñu kidnappé ko ci biir kër téye ko foofu mu amee feebaru Alzheimer feebaru xel mu amee ko ñu war koo mën a faj war a dimbali sa yaay war a jàppale sa yaay war a suturaal sa yaay sénégalais toog di seetaan sa yaay di torox di tumburanke fi mu nekk pour quelle raison yaay nawle la yaay dafa nàcc ci doom yaay dafa sonn ci doom surtout nga am yaay joo xamante ne yaay ju jàmbaar la yaay ju gore yaay ji nga xamante ne liggéey na ci biir Sénégal nekkoon fii fi nga xamante ne mooy ci wàllum justice tey justice ñoo waroon taxaw tey sa yaay mais tey justice dañoo abandonné sa yaay dañ ko seetaan tappate leen live bi justice dafa seetaan sa yaay waaw da koo seetaan justice Sénégal dañoo seetaan sa yaay sa tante kidnappé sa yaay justice Sénégal ñoo ko seetaan te pourtant avocat la de ci loolu doon liggéey nekkoon Dakar ñu affecté ko yóbbu ko Tamba yóbbu ko fii yóbbu ko fële tey justice Sénégal boobu tey ñoo seetaan sa yaay tey sa tante kidnappé ko pour quelle raison pour quelle raison justice Sénégal di seetaan ñuy kidnappé sa yaay pour quelle raison nga war a mën a porter plainte en tant que doomu avocat nga war a mën a porter plainte ñu war a mën a andi sa yaay ci biir police bi bu ñu paree yóbbu ko hôpital waaye déedéet dañ laa xamal ne la yow doomu avocat ak ñàkk avocat demal na la ca mbalit ba lijjantiwuñu la noonu lañ la def loolu lañ laa def police moo la njëkk a toroxal police Sénégal ñoo la njëkk a toroxal cybercriminalité ñoo la njëkk a toroxal dëgg la c'est la vérité ndax ñoom war nañoo xam ne lii la dal ni tey mën na la leen dal ñoom mën na dal seeni mbokk waaye police bi ñuy naan dafa jeng justice bi ñuy naan dafa jeng lii moo tax ñu naan justice dafa jeng tey xaalis bu weex tàll boo ko génnewoon teg ko ci kaw table bi léegi police doxal sa liggéey léegi vite fait ñu doxal sa liggéey ndax ñi corrompe ñu ngi corrompe ba tey ñi baax ñi ba tey ñu ngi baax ñaata policiers yi baax ñoo nekk biir Sénégal yàlla am pagaay mais ñu bon ñi ëpp jamono ji ñu ëpp fu ñu mën a amee xaalis facile rek dañ koy def donc pourquoi sa yaay di dund naqar jamono ji pourquoi sa yaay di dund métit jamono ji pourquoi yow mi di doomu avocat nga war a mën a dund métit pourquoi pour quelle raison tapotez le live bi s'il vous plaît neexul ci xol dafa metti lii c'est pas normal. wàllu compte bi nga dee den ci ñëw compte bi lan la yaa ngi ma ci expliqué dama ba waroon naa ci ñëw. sama yaay dafa am benn c'est pas un compte c'est un coffre-fort à la BICIS. bi may dem France en février 2022 man ak sama yaay ak yàlla laa jël seede maa ngi bàyyi 30 millions ci sama compte yaay ak 8000 euros ak ay bijoux bi ma demee mu récupéré sama yaay ci ginnaaw récupéré na sama yaay mi ngi yore woon caabi coffre bi ma demee France février 2022 ñëwaat avril ci la ñu dem ci laa jël papier kër gi ma photocopier ko coffre déjà 30 millions plus 8000 euros mais c'est beaucoup d'argent donc moom fu mu toll nii moom lañ doon kettal ci live non mais c'est incroyable yéen sénégalais yi yéen a seetaan ah yéenay seetaan seen moromu sénégalais di torox di tumranke yéen sénégalais yi yéenay seetaan sàcc bii kii ma taf ni sàcc la sàcc 10 millions arnaqué nit ne ko dama lay jaay kër yéen ngeen di toog di seetaan ñuy toroxal seeni moromu askan pour quelle raison solidarité bi ngeen di woote amul ça n'existe pas y a pas. mi ngi nekk BICIS. kii moo war a salle des coffres ba ma ñëwaat. kii moo war a loué moom yaayam yor ñaata kër la yaayam yor moom mu war a loué pour quelle raison bàyyi 30 millions ak 8000 euros mais c'est beaucoup d'argent. xaalis bi dafa manqué ñu ne ma waaw bi nga demee jël nañ ci il faudrait ma toog xool montant yi parce que kër nga paru bi dañ ko fay en 3 fois mais biñ ma nee liñ ci jël nañ ci telle somme
fay ci avance ci borom kër Ngaparou bi ma compté li ci waroon desu ko ci ma ñëw ni ko yow xaalis bi dafa manqué mu ne ma man de dew ma sa yaay jour bi muy dem coffre-fort BICIS sa tante bi nekk États-Unis la àndaloon te yow nga récupérer sama yaay nekk sous ta responsabilité mais bi coow xaalis bi amee rek dafa dégage ma ne ko maa ngi woo sama tante bi nekk États-Unis woo sama tonton bi nekk France expliqué ko problème bi ñoom ñëpp di ma tegal wax gi ci suuf parce que diw day dem màkk mos ñu nangu wax gi leer. d'accord lan nga jàpp ni moom moo tax mu récupérer sa yaay cofeel gu mu am sa yaay la wala alalu àdduna moo tax mu récupérer sa yaay pendant 19 ans bi sama yaay nekk di servir Tambacounda mosu fa ñëw man gëm naa ni du cofeel bëgguma toroxal sama yaay. d'accord ba tey li may wax rek maa ngi waxaat ci loolu may wax ci maire bi que ni maire bu dee yaa ngi may seetaan à travers Dakar Buzz woo ma ci 78 601 11 11 ma mën a am sa version pare it yow déglu la ndax benn lay du paak xam raison yu tax nga ni nga téye maire bi xam raison yu tax maire bi am benn doom mu jóge France ñëw ngir jaamu yàlla ci yaayam nga ni ko duma la ko jox ci li doom ji expliqué beneen bi des mooy que ni te ma xam ni relation ak yaayam relation bu rafet la parce que gis naa vidéo yi nga xam ne tey keroog wax dëgg yàlla bi muy nekkee ci fête bi wax dëgg ñu koy jox remise diplôme bi nee na yaay. bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax kese Absa Faye lu mu nekk du dëgg du yoon te képp ku ko ci far ab naa feex nga te bëggoo Sénégal développé tamit te bëgguloo Sénégal jëm kanam bëggoo tamit projet bii nga xamante nii moom la Ousmane Sonko taxaw bëggoo tamit mu kii te man li ma ci metti mooy lépp ci ndodd Ousmane Sonko lay delloo barke alxuraanu karim parce que ba joxe bakkanam jotee moo ko joxe ba bakka joxe bi am 30 ak war naa mën a récupérer yaayam rawatina muy jigéen ma bëgg nag soo jotee sama message bi nga woo ma ñu waxtaanee ko rek nga wax nit ñi tam aussi bëgg nañ xam raison yu tax nga téye maire bi ba tax doomam soxla ko nga ni doo ko jox maa ngi lay masaw en tout cas ci ni ngay souffrir parce que metti na nga tëdd doo gis sa yaay kenn ku ne nekkal sa yaay te wax dëgg yàlla sa yaay rek nga desee an sa papa gaañu na depuis 2004 sama yaay di jóg di góorgóorlu tey li ma bëgg mooy ñu delloo ma sama yaay ma faj ko tey li ma bëgg mooy teg sama yaay sama wet di ko kott di ko fóon comme ni mu toogee moom uuf ay doomam uuf ay sëtam sama yaay ni ma doon defal bu ma nekkee xaleel mënalu ma sama bopp dara tey loolu laa bëgg defal sama yaay faj ko man liggéey gi may liggéey dama koy bàyyi pour sàkku barke ci sama yaay su dee damay def beneen activité bu may indil xaalis mais ma nekk sama yaay tey man maa supporté tul bàyyi sama yaay ak ay jànq di dem moom day tukki ay 2 mois bàyyi sama yaay ak ay jànq day tukki ay 2 mois dem extérieur bàyyi sama yaay ak ay jànq tey day dundal sama yaay ci sama xaalisu yaay loolu mënuma ko tey mi ngi jël benn jànq di ko fay ci sama xaalisu yaay loolu mënuma ko ci sama waay yéen police Sénégal lan mooy seen problème yéen police Sénégal lan la yéen ban problème ngeen am mais yéen est-ce que yéen a ngi imaginer lii danger bi ci nekk yéen a ngi koy imaginer est-ce que mais man sama police réew bi ma war a aar moo may toroxal di ma mettital mais naka la doom jiy dund doom ji mu ngi dund ñu war a jël benn mindaan ca àll ba pour mu dem toppatoo yaayam waay lii moom lan la police Sénégal génn leen ci li ngeen nekk li ngeen nekk ni jekkul baaxul waaye li ma waxoon rek laay waxaat sénégalais yi dese am fulla rek sénégalais yi ñoo dese am fulla bu ñu génnoon ci mbedd mi comme ni ma ko waxee woon léegi mu jeex bu sénégalais yëpp génnoon ci mbedd mi fekk tel na justice bi nañ ko raxasaat defaraat ko wallahi azim léegi ngeen ne cocc parce que lii c'est pas normal doom jiy dund ñu war a jël mindaan di ko fay 40 000 50 000 60 000 pour mu war a mën a toppatoo mère bi te doomam di dund doomam mu ngi dund bu dee woon sax ñu ne waaye mu ngi dund te yàlla na yéex waaye yow mère yow est-ce que yow am nga deretu gor sa yaram déedéet yoroo deretu gor sa yaram amaana tey boo yoroon deretu gor du nii ngay def ngor du doxalee nii mais yow doom ji dund nga ne wuti mindaan pour mu defar pour mu toppatoo mère bi parce que yow da ngay voyage di ñëw waaye yow mère yow est-ce que yow ça va dans ta tête yow kii amee feebar Alzheimer war ko woon am de yow mii yaa amee feebar Alzheimer nag yow mii yaa amee feebaru Alzheimer yow mii yaa amee feebaru xel mais du mère bi
lii ñaaw na ah lii ñaaw na trop waaye police bi ñàkk police bu baax rek moo ko waral ñàkk am police bu baax kese moo ko waral suñu police Sénégal bi lu yàlla xam doy na. te man ñaanuma yàlla sama yaay di ma yore man ñaan naa yàlla ñàkk jox ko sama yaay. mais yow sa yaay ci feebar bi da ko jàpp dafa perte mémoire ba xàmmeetul ne yaa ngi ci dëkk bi wala xàmmeetul ne am na doom bu tudd Ndeye Marie sa yaay état de santé fan la toll. état de santé metti na sama yaay mi ngi tëdd xàmmeetul dara. te comme ni ma la ko wane ci photo sama yaay kilifa la tey mënuma toog di afficher sama photo yaay mais sama yaay elle dépendait du ministère de la justice sama yaay kilifa la. donc tey ñoom sax waruñu toog di ma seetaan ci lii. dama daw ba sonn jéem naa masla jéem naa def lépp mais dama sës kenn xameewu ma yii mënuma sax taxaw ci kanamu télé di wax mais dama sës je suis à bout sama yaay laa soxla kenn xamul tayam kenn xamul ëllëgam. bëgg naa teg sama yaay kottu ko fóon ko bëgg naa sama yaay su tëddee fii ma tëdd fii ni ma daan sexalee bi ma nekkee xaleel ma koy sexal noonu di ko xool ak yërmande. ndeysaan massa. jërëjëf muy lu metti loo xam massa. ndeysaan. ay waay police bi moo ñun suñu police baaxuñu ah oui ñun suñu police bi baaxul de ah non ñun suñu police bi moom liggéeyul tous dara liggéeyu ko tous liggéeyu leen ko fi dara defu leen fi tous. man dama leen mere dama leen a mere ni ngeen seetaanee xale bi du yoon amu leen droit di seetaan xale bii kii suñu doom la xale bu jigéen bii suñu doom la kii 30 et quelque la am ñun tubaab luñ ko màggee daa jéggi raay jéggi na raay di dem ah xale bii ngeen war koo taxaw di ko seetaan pourquoi ngeen koy seetaan police Sénégal yëngu leen gën leen ci li ngeen ne yëngu leen dem leen récupérer ji maire bi. parce que amul lenn loo xamante war na mën a tax mu récupérer mu denc maire bi récupérer leen maire bi récupérer carte d'identité récupérer ay këyitam récupérer ay këram ak yëpp récupérer leen ko police loo leen ni xaar li metti na de ah te yéen seen doom yi yéen police seen doom yaa ngi nekk ci conditions yi baax yéen police Sénégal seen doom yi jamono ji ñu ngi nekk ci ay conditions yi baax yéen a ngi liggéey lu baax nekk seen jàmm nice. léegi nag seen mbokkum sénégalais seen mbokkum koo xamante ne avocat la nekk si ay situation amee feebaru Alzheimer Alzheimer la amee feebaru Alzheimer nga xam ne feebar bu soof la police Sénégal liggéeyu leen de la maladie Alzheimer yéen ngeen ne yéen daal doo leen taxawu nit ki c'est pas normal de gën leen ci li ngeen ne c'est pas normal lii moom ñaaw na trop léegi dama leen di woon feebar Alzheimer ni muy def doomu aadama feebar bu soof feebar bu metti feebar bu naqaree canalisé sécrète un neurotransmetteur, la dopamine. Cette dernière est un messager chimique indispensable pour transmettre les informations entre les neurones qui contrôlent certaines fonctions du corps, et notamment les fonctions motrices. En effet, entre chaque neurone, nous avons une synapse. C'est un mince espace. Plus tard, c'est paru évident que ça, c'était plus assez, qu'il fallait que je coupe la tartine en 4, qu'il pouvait encore la prendre. Puis après, un autre moment, il fallait lui mettre le morceau dans la main.